waaj leen songu leen songu leen xàcc leen dóor leen Hamza texe na danañ fayu bu leen daw dellu leen seen place dellu leen ngeen taxaw fa ngeen nekkoon du ngeen di daw dellu leen seen place dellu leen ca xeex ba du ngeen di daw yéen ay ragal ngeen am nañ dem ci xeex ci seen raaya ja daanu na jaratul mi di ko taxaw dellu leen seen place bu leen jiyoo ndigalu yonent bi ndax ñoom ñu ngi làqutu ci wetu ndeyjoor bi ñàkk nañ xeex bi yow Xaalid yow parce que suñ jàmbaar yi faagaagal nañ leen jotagul songu leen ak doole jàpp leen seen mbooloo
faatu da ngeen di yéen ñëpp ngeen faatu ci li nga xamante ni moom ci la faatu. yonent bi faatuwul mi ngi ci xeex bi. gaañ nañu yonent bi dellu leen ànd ak moom ci kaw doj wi. ndam li sa ndam la yow Xaalid. ñu ngi fii ci xuri ba tey. waaye nag dañu doon fayul Badar. déedéet noppeeguñ ci ñoom ba tey. fekk jëluñ fi Muhammad ak diineen ji. te sunu jegee dañ koy aar. loolu wóorul. yow Muhammad xeex yëfu góor la. waaye nag tey yow ëllëg sa morom. bis yi danoo bari te wuute. am na bis yi nga am ndam. am di bis ya ca topp nga ñàkk ko. jërëjëf Hubal. yonent bi nee na yàlla moo gën a kawe moo gën a màgg. ñi faatu ci ñun nag ñoom ñëpp ñi ngi tàbbi àjjana. ñi faatu ci yéen yéefar yi ñoom ñëpp ñi ngi dugg safara. ñun danoo ànd ak sunu ngor niroowun ak yéen. ñun jullit ñi yàlla mooy suñu kilifa. te yéen yéefar yi amu leen kilifa. Hamza yaa ngi may dégg man la Inde doomu Utba yaa ngi fàttaliku sama mbokk ya nga reyoon sama papa sama mbokk ak sama nijaay sa déggi doyuma ndax sax sa déggi doy na ma wax ci xaral ma dënn bi ubbi ko res bi laa soxla ñàkk nañu xeex bi sànni nañu jaasi yi jël nañu jumtuwaay yi ñi ñoo ñàkk jom dinañu dox jëm ci dëgg dafa mel ni dañoo bég ci liñ leen def dañoo jàpp ni yàlla moo leen nattu seenu gëm ñoom dañuy xeex ci yoonu yàlla comme ni nga ko waxee Makka lañ bëgg a jot te dinañ ko am de xanaa bu ginaar saxee bëñ bu leen xeeb ndax ñoom ñoo moom Makka de buñ ko xaajee ñoom ñoo ci ëpp foofu la alxuraan wàcc ren sax ñoom dinañu aju aji lan bu àndut ak gànnaay te duñu gànnaayu
Abu Sufyaan de dina leen jeexal ci àll bi. dañoo njort nu yàlla bu ñu gëm moo leen di aar. waaye nag ànd na ma ak yow de. mën na am Abu Sufyaan dogaale leen de. na ngeen takkoo seen barab seen bëgg-bëgg yépp mooy loolu dañ ñuy cokkaas rek kon bu leen yëngatu. yàlla na jàmm nekk ci yow.